Teweli mamulma Diuya di muntazal Kudol kharli mamunjol Mao te chasau bau Ziar na la baila Yau ki doilo saburo no Yau ke amor ma sabur ba la doilo sol leram ngayote deisa ziarna leo baila ziarna ti seisa ba marge khoma dunya luni balzote ba li baila Lolo di jalo ba woman ruyang woman no ayan bailai moiram mujamni antum be woman no ya delilo ya kamalo ya rabbi la ilaha illa la ya delilo ya kamalo ya rabbi la ilaha Ya Jalilo, Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ya Jalilo, Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ya Jalilo, Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ya Jalilo, Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ya Jalilo. Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ya Jalilo, Ya Kamalo, Ya Rabbi, La ilaha illallah. Ala di ablai sunureni khol demna La ilaha illallah. Bayi ablai sunureni khol demna La Ala di abla isunureni khol demna la ilaha illallah Ala di abla isunureni khol demna la ilaha illallah La ilaha illallah ya rabbi la ilaha illallah La ilaha illallah ya rabbi la ilaha illallah Ila la o ya Rabbi, la ilaha illallah. La ilaha illallah o ya Rabbi, la ilaha. Yenene ku kay wax di sax donte ku dan moy lakh. Dinay dem dina nila. Indem dena jabat ba la ilaha illallah o ya Rabbi, la ilaha illallah. La ilaha Tul baringi tarba te la ilaha illallah dinay rahas ñeenti juni ñawte ci magum borom badba la ilaha illallah o ya rabbi la ilaha illallah la ilaha illallah o ya rabbi la ilaha illallah la ilaha illallah o ya rabbi La ilaha illallah la ya rabbi la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim la hawla wala quwwata illa billahi al-halil azim ginaaw biñu santé yalla ñu ngi julle ci sayidina al-imamullah alayhi salatu wassalam di ñaanal khalifatul muslimin sayidina muhammadul mahtar yalla na fi yalla nako fi yalla baye mu yag fi lol ci and ak wer lepp lo xamantene bëgg na ko ci barkeb sayidina limam mamam yalla defal ko ko ah defana na nak bu ngeen ñu gisee xam ngeen na amna lu xew muy le 10 mai inshallah di vendredi di programme bi ñuy wajal
Sargar Baye Aliou Kalaye fi ci pentium yof insha Allah rabbi 19h ginaaw buñu julé timis be paré programme bi dina tambalé dinañ ci wo suñu mbokk yépp mbolém fu njabotou sayidina limam lay nek rek ñu ngi lay wo ci programme bi mbolém fu julit nek rek talal nañ la suñu loxo bi dila wo ci programme bi mbolém fu doomu adama nek rek képp kuy woyo asadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa sallallahu muhammadu abduhu wa rasuluhu wonañ la ci programme bi programme bi nak le 10 mai la fi ci pentium yof di ñaaxaat jaamu yalla yi ne mbirum diina la lepp lu mu neex nañu fat nañu baye wat xel ne mbiru diina la geewu diina la ñeem kep kuy ñew rek lillahi wa rasuli ñu ngi lay ñaan ci barkep sayidina limamullah ñu ngi lay ñaan nga am warma ci sa cholin nga am warma ci sa cholin nga am warma ci sa cholin ah def naana nak ñun wa layen suñu image musul yaqku te insha Allah rabbi du massa yaqku du joge ci ñun ñi ci katu ne yalla suñu borom lepp nak no xamantene ni ay mbeubet la ñu ngi kay ñaan suñu borom mu may ñu ci ndam ki kay taxawé di libas kalay ibnu aliuka di ko xamantene ni def naana jambar la ci diine ku ko xam ku ne def naana bayam mi ñuy sargal ah ken dootu ko présenter ken ci diina ji ndax jambaari diina la jambaari l'islam la suka sargalé defal nako diina jëp baye aliuka def naana libas ka di programme rek né sargar baye aliuka woné ci mbolëm julit kum ko yégal kum ko yégalul def naana so déggé sargal baye aliuka rek woona la ndax kim kay defal jarnako diko ñaanal yalla mu yag fi te and ak wër lepp luñ ci soxla ci ay ndam yalla defal ñu ci lu kawé suñu ndort lepp luñ ci soxla ci xewal yalla defal ñu ci lu kawé suñu ndort def naana nak lool mo nekkon programme bi le 10 mai vendredi inshallah ginnaw buñu julé timis ba paré programme bi dina tambali buñu julé timis ba paré inshallah programme bi dina tambali ñu ngi wo di inviter ñepp muy layen muy mouride muy khadir muy ñessene kep ko xamantene rek yaangi wuyo batub asadu an la ilaha illallah ñu ngi lay talal suñu loxo dila wo di wax nak comme niñ ko waxé rek suñu ouverture mbiru diina la di fatale wat jam ñi ci tolin ci cholin gi ak musori ci bop bi nga xamantene nak 100% tawhid lañu wax insha Allah rabbi kep ko fa ñew di nga dégg lu neex dinañ la wayal dinañ la bakkal yalla dinañ la tagal sayidina limam ak njabotam ba xol yépp fu insha Allah rabbi di ñaan yalla yalla yobbu ñu ci jam yalla may ñu ci ndam fekk ta tal ko ki kay taxawé di libas ka lay yalla defal ko leruk bat yalla mi taxaw jam yalla taxaw ko yalla mi ar jam yalla aral ñuko yalla mi sécurité jam yalla sécuritéel ñuko ba lepp lo xamné man naka fagagal suñu borom soril ko lool ba lepp lo xamantene ni man naka té insha Allah rabbi ba man ka téré limi def yalla suñu borom bu tédé bi téel ko lool daxal ko lool ah def naana nak xamna né wax duñu yomb waye nak buñ déggé kaddu yi rek ñen wara xamné jam bi wax xeyna mo matul lepp luñ ci wax ci lu jup rek ñu xamné suñu borom la lepp lo xamantene ci lu dëng la rek wala ak njumté ngeen xamné jam bi di wax la assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yéne ngeen jëf billahi rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim di leen wax lay maktar lay ma diiné kon bis ba nga non muy le 10 inshallah rabbi fa le sepen ci yof sargal baye aliuka 100% tawhid insha Allah rabbi comme ni ka fapi lay waxe rek danaka teunk na wax ci yep kon ñu jaruñu di ci guddal la matar sargal baye aliuka kat bo leen ko déggé moy ko xamantene ku jambar la ci diina ji ko am passef lay matar waaw di leen ñaaxaat rek insha Allah rabbi mise en place bi 19h la nañu téela ñew ci carton yalla ñu baka yalla ci kër lu dugg ci xoli insha Allah rabbi di ñaanal kat libas ndam ak leru bat ci carton yalla insha Allah rabbi la ilaha illallah la ilaha illallah la abdune la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah samam limam wotena la ilaha illallah wai samam limam wotena la ilaha illallah wai balan biya woluna way way islam pileri momodo la ilaha illallah bur yalla ni bayla ya modoy la ilaha illallah bayla ni rolay momodo la ilaha illallah rolay ni mamdon momodo
ni seyna mo mo doy la ila ila la seyna ni bayran mo mo doy la ila ila la bayran ni abdullahi mo mo doy la ila ila la bay du du la yitituna la ila ila du mam don mo fi don limamulay la ila du mam don mo fi don ro wala isa ñun sunu khalifa bi mo fi don bay si di ciow sunu khalifa bi mo fi don bay abdullahi ñun sunu khalifa bi mo fi don mam si di ran amino yal na yag khilafa gi ya rabana moy sol yonen ya bal yonen waxlo yonen wuyulen yonen la ilaha illa la rabana waxlo yonen wuyulen yonen la ilaha illa la